mbokk yi suivre les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ginnaaw rek bi nga xamee dal nañuy fal El Malick Ndiaye mu mel ni ñii nekk ci kujje gi bokk ci takk wàllu Sénégal ñu ràññee ci ki nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall moom nag dafa daal di mer ba futu moom ak ñi mu daal di àndal moom Aïssata Tall Sall di wax ne maanaam daal ni nga xam ne rek noonu lañ doxalee mbir ma daal nekkul lu jaadu benn yoon ba tax na moom dana daal di def rek li nga xam ne moo di ab annonce ci fi nga xam ne moo di ci conseil constitutionnel ngir rek daal di ñaawlu mbir ma waaye itam ne dañoo daal di jalgati mbir ma bu baax a baax ndax kat nañu ko defee baaxul benn yoon moom mile ginnaaw bi nga xamee ni El Malick daal nay nekk président bu assemblée nationale muy wax ne rek ñoom juróom-ñetti place yi nga xam ne rek moo nekk ci assemblée ñii di waa Pastef dañoo daal di occuper lépp loolee nag nekk lu ko metti muy wax ne rek vice président bañ koy tànn au lieu que rek ñu tànn jigéen waaye nag góor lañ daal di tànn loolee nekk lu ko metti moom Aïssata Tall Sall di wax ne Farba Ngom mi nga xam ne rek moo waroon a occuper 8e place bi nga xam ne rek mooy ci vice président yi 8e place boobee daal dañ ko daal di xañ moom Farba Ngom kon daal moom Aïssata Tall Sall jamono ji amul benn yoon loo xam daal na koy neex ci nañu doxalee mbir ma muy wax ne rek assemblée bi daal ni ñu ko tijjee jaarul yoon benn yoon ba tax rek loolee dana ko daal di dénoncer ci kanamu conseil constitutionnel ngir rek wax ne dañoo daal di jalgati mbir ma bu baax a baax moom Aïssata Tall Sall ni ki démb nag nemmeeku nañ ci assemblée nationale nag ngeen gis ko mu doon rek ay quelques coow jëm ca ñoom waaye nag mel rek finalement mujjee na dal ndax kat kii di El Malick ñenn ci Sénégal yi di wax ne rek ni nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko daal nekk na loo xam ne geste bu baax la kii di El Malick nekk président bu assemblée waaye itam mu mel rek assemblée daal ñoom 35 députés yoo xam ne rek Pastef moo leen moom ña nga ci assemblée di occupé loolee nag nekk loo xam ne askan daal nañ ko rafetlu mu mel ni rek daal bu ñu décidé kenn du ko mën a gàntal ndax ñoom dañ fa daal di bëri kon jamono ji daal Ousmane Sonko ni ki démb xamle na ko rek ne assemblée bii daal dana wuuteeg yi fi daan jaar waaye itam assemblée boo xam ne ci loi lay daal di tegu amul saaga amul dóor amul xuloo amul xeex liggéey rek moo tax ñu daal leen fay teg kon kii di El Malick Ndiaye maa ngi lay laaj ba xam ndax fal gi nu ko fal neex na la waaye itam di ki démb gis nañ Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddu jëm ca loi waaye itam rawatina rek gën a ñoŋal li nga xam ne moo di assemblée bi bañ a indi coow benn yoon waaye itam jàmm rek di fa sax ba faw waaye kii di Aïssata Tall Sall daal mu mel ni rek ouverture li nga xam ne moo di assemblée bi daal na mu dooree neexu ko ba tax ma ngi koy dénoncé waaye itam nee na dana taxaw ci kanamu conseil constitutionnel